asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu déglu noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara fas yéene dellu si rek ci Salman Rushdie Diagne tey noonu laa koy wooyee ndax dama ko wooye woon mbaam am ci ay jafe-jafe ndax dafa am mbokkum taalibe mu ma wax ni ñoom mbaam ñoo ko yebal mu ni ma tey dama ñëw doon avocat ñoom mbaam dañ ma yóbbanti am ñaxtu ci yow ndax nee nañu waa jooju nga tudde mbaam metti na leen lool ndax ñoom mbaam ñoom nungul nañu sëriñ bi ku gis li ñuy daj ca dëkkam bee di Tuubaa nga xam ni nungul nañu sëriñ bi kon waxuma la mbaam waaye nee na mala yëpp ñoo daje sàkk ci man bu ma ko tuddeeti wenn turu mala ndax mala yi ñoom nungul nañu sëriñ Tuubaa moom moo ko defut ci ab xolam ma nungu loolee tuubal ñoom mbaam moo tax tey Salman Rushdie Diagne laay wax moom moomu nag lii mu def ak li muy wax day lu mu waajal ndax moom moo wax ni ab dictateur patriote moom la ñu soxla Sénégal ñoo xamante ni du ñu gëm kenn du ñu topp kenn du ñu faale kilifay diine yi waxuma ko ay waxama nu ànd déglu ko moo ko waxal boppam. Il nous faut une dictature sérieuse et citoyenne et patriote une dictature patriote bi nga xam ne wax dëgg yàlla ñi koy opéré waruñu faale dara waruñu gëm kenn waruñu topp kenn ñuy woowee ay kilif diine ñuy woowee ay kilif diine du ñu faale loolu yëpp absolument rien. kon lii lu mu waajaloon la ba muy wax lii doonagul dara faluñu ko dara waaye moom ndagam amoon na yéene ji ba wax ko li tubaab di wax logique am mooy bi mu amee ndomb ak tànk ña ko fal buñ ko jëfut itam moom fa mu tollool mu jëf dictateur patriote boobu mu doon wax moom nag am na jeneen wax ju mu wax ju rëy lool doo xamante ni tooñ na ca kilifa yi am réewum jàmbur tooñ ca jumaay Ndakaaru ak jumaay Tuuba ñu ànd déglu ko lii moo ko wax ci kilifa yi waa Maroc waaye moo ko wax itam ci jumaay Ndakaaru ak jumaay Tuuba ñu déglu Salman Rushdie Diagne li mu wax te jëme ko ci Hassan II roi Hassan II ak doomam Mohammed VI ak jumaay Ndakaaru ak jumaay Tuuba ñu teewlu ko. grande mosquée de Dakar bii lii ñu tabax bi si ci biir grande mosquée am na fay symbole maçonnique. ci biir grande mosquée bi. wallaahi ci biir grande mosquée si boobu. grande mosquée ki ko tabax ki may xaalis ki yeggali ku may tuuti xaalis bi motali ko sax muy Hassan II franc-maçon la woon. papa yi Mohammed VI bii franc-maçon la woon tamit te nëbbu moom nëbbu ko. yemul si franc-maçon sax si yeneen gars yi la bokk ci gars yooyu may benn tudd. góor jigéen borom ñaari tur yi góor jigéen loolu moom ñu bëri ñu ngi koy wax donc yooyu doy na waar de. te grande mosquée ci biir grande mosquée. grande mosquée ci boppam. am na ay signes franc-maçon yu nekk yu fa nekk. Touba ci boppam am na ay signes maçon yu fa nekk si biir jumaa Touba. mais ñoom fépp la ñuy dugg kon ñoom dañuy dem jaxasoo ak. Abdou Karim diine yi Abdou Karim gars yi fu ñu bëgg dem ñoom foowuñu. gars yi foowuñu. mbokk yi kon noo ko déggandoo loolee mun na sonn ni maanaam dictature boobee mu doon wax moom lay
jëfandikoo moom lay doxal. mbokk yi tey ci suba dégg naa ab journal wala gis naa journal bu bind wax ni waa Maroc réewum Maroc ñi ngi laaj Sénégal ay leeral jëm ci waxi Salman Rushdie Diagne jooju. démb gisoon naa ñu wax ni procureur palais royal ba nekk Maroc porté na plainte contre Salman Rushdie Diagne. mbokk yi ndax nun waa Maroc dañ nuy ëpp fayda ak fulla nun ñi nga xamante ni bii ñoo moom ñoo bokk réew mu ñu yeewoo mu wax nu lim nu wax ko waa bitim réew jóg nun ndax danoo war a toog di seetaan. mbokk yi wax ju ñaaw ji mu wax ñi mu nga ci biir jumaay Tuuba tooñul jumaa ji rek, ndax signe maçonnique yi mu wax ni ñu ngi ci jumaay Tuuba bu fekkente ni ab franc maçon nekku fa lu fay def signe ba lu ko fay indi. kon ma ngay tuumaal jumaay Tuuba waaye ma ngay tuumaal itam waa Tuuba. kon nag Salman Rushdie Diagne war naa ñëw wannu signe yi muy wax fan la nekk ci jumaa ja. wonewu ko lii yoon teg ci ku fen ku waxul dëgg ku tooñ ay jàmbur ñu teg ko ndax ba fii may wax nii jàppuma ni nga xamante ni bii italien moom la ñuy wax ni la legge è uguale per tutti, muy yoon moom ñëpp a ca bokk yem. tubaab yi ni nul n'est au-dessus de la loi. dafa mel ni nag Salman Rushdie Diagne mii moom dafa nekk au-dessus de la loi. ba ñuy wut ay loi ngir réew mi moom dafa tiim loi maanaam bokkul ci ñi yoon war a dal ci seen kaw. loolu lay nuru ndax su fekkente ni kenn nit dëkk na bëre mbooloo mu toll ni yoonu murit te yëmu ca, ndax li mu waxoon ci mbindum mag ñi loolu moom Serigne Touba, Alaaji Malik, Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass ñépp la ca boole. te loolu yi waxam ji mu wax ci dictature patriote bi wane na ni mi ngi doon waajal ni bu ma faloo wala buñ ma dékkee ndomb ak tànk danaa ñaaj jëm ci diine ji, dinaa ñaaj jëm ji fi ñuy jaamoo yàlla muy jumaa yi, waaye dinaa ñaaj ñi nga xamante ni bii ay nit da leen a topp ma fexe ba ñi leen topp bàyyi leen. loolu moom munu ko, waaye moom la yéeneem lay wone, ndax moom yéeneem mooy xeex tariixa ba jële ko fi. kon nag jot na ñu def plainte collectif boo xamante ni ñu mu tooñ ñëpp ñooy ànd def ko. soo loolu munta nekk itam nun murid yi nu jóg def plainte contre Salman Rushdie Diagne, ndax dese ko mu réer dey dara jaru ko. gis naa ñuy génne ab vidéo di ko jéem a layal mu naan dama fonk diineeg dama fonk sëñ Tuubaa dama fonk yoonu murit, waaye loolu ña koy jéem a jàppale ñoo koy génne. waaye bokk yi loolu ñuy wax waar jël nañu vidéo ba boole ko ba muy wax ni sëriñ Tuubaa gënul ci nit ñeeg sëñ Tuubaa nekkul ci sama xol ak lam doon wax mag ñi ak yoonu murit. kon moom léegi leer na ni lii mu nekk day lu mu waajaloon,
léegi nag nun nooy jóg won ko ni yow kenn nga te nun mbooloo lanu te li ma wax ni dese ko mu réer dey dara jaru ko ndax ñiy wax naan Serigne Touba kenn du ko xulool kenn du ko xeexal da ngeen di wax rek nit ki boo laalee pas-pasam mu war a jóg def ci yow Serigne Touba de ba mu nekkee lambere ne xaalis bañ ko doon fay ñu dajale ko def ko ci mbuus mu julli bay tàllal ay loxom di ñaan sunu borom tubaab ba ñëw ni ko am xaalis bi te bàyyi lii ngay def xaalis mooy yàlla kon bàyyil yàlla jooju ngay jaamu te ñëw jaamu xaalis bi nungu ko keroog la Bàmba dóor tubaab ba xaañ ko quartier ga wëq tuuti mbër ma gaañ ko ndagam Sëriñ Tuubaa loxom yu sell yooyee tawhid ja nekk ci moom ak fa mu teg sunu borom tubaab bi ni ko xaalis mooy yàlla tax mu dóor tubaab ba xaañ ko un va-nu-pied nit koo xamante ni bii jaam la bopp ca Aadama ak Awa ba nëga di musta libre maama mu ne jaam la mu tax wax lu nu wax nuy seetaan su boobaa kon dañ koy mujj moom puso bi mu réer kon daal mu gudd mu kat dama leen a bëggoon a won ni kii loolu ñuy wax prémédité lii muy wax di lu mu waajaloon la su fekkente ni nag Salman Rushdie Diagne daf noo ëpp ay mbokk ci réew mi Salman Rushdie Diagne daf noo ëpp ay droit muy yelleef ci réew mi nu xam ko kon daal mbokk yi kii li muy wax bu mu jaaxal kenn ndax waxoon na ko bu yàgg noo ko déggandoo li ci des nag mooy nanu laxasaayu jëflente ak moom def plainte jëlee ko Ndakaaru indi ko ci biir jumaay Tuubaa ji mu wannu signe maçonnique ya fu mu fa nekk ñu jël ko itam yóbbu ko ca grande mosquée boobu Ndakaaru bale mu wannu signe maçonnique ya fa nekk fu mu fa nekk li ci des nag muy lépp wax waa Maroc lu te xam daa yàggul waa Maroc ñoom am nañu fayda jóg nañu kon nu nit nanu war a jóg maa ngi leen di sant leen gërëm jërë ngeen jóg